jigeni akali ñepp ngi kër kërri ñepp ngi kër kërri way yëneent yalla muhammad jarnako way xam ngeen ne yëneent yalla muhammad jarnako sallallahu alayhi wasallam dañu ne guddi yu jeex toy te jeexewul ci anam gi bari na guddi yu jeex te jeexewul ci anam gi taw mo kon ban bisa pertoy bi bokku ci mu ne amatu ban beus mo pertoy way bi mom bokku ni yalla na ci fajj ak aajo top yalla na ci fajj ak aajo top guddi gi yëpp guddi gi yëpp gis ay ndaw mu ngi gis ay ndaw ñi djublu ci examen ñi ngi djublu ci ay examen ak mag ñoo xamne ak mag ñoo xamne ñi bëgg liggéey dañoo bëgg liggéey ñoo xamne dañoo bëgg réussir ci seen jàng ak ñoo xamne dañoo bëgg réussir ci seen jàng ak borom kër yoo xamne dañoo bëgg njaboot gu barké ak borom kër yoo xamne dañoo bëgg njaboot gu barké lépp ñu ngi koy teg ci loxo yoonte yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam seen ñu lépp mo ngi koy teg ci loxo yoonte yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam deugereum nak daaye bi mu ti mu am wax ci occasion bi ñu defal ci occasion bi mu defal.